loolu nga wax nag moo sulli ñu gën a laaj ci Malick. nga dimbali nu leeral nu lan mooy am ngër ak imam Malick moom moo doon kan ak mag ñooñu nga xam ne lim nga leen sànq ñoom ñu ngi gise woon Malick ba tënk nit ñi ci Malick ndax jaadu na lu mu nekk mu xam ko. loolu ndi ko wax maanaam lan mooy kan mooy Malick daal ngërum Malick. waaw mu watta ak mu dawana. jàngale googu addis yi mu tibboon maanaam gën a leer googu. nga dimbali nu ci ndax jaadu na nit lu mu nekk mu gën koo xam. Malik ibnu Anas ci taabi'oon yi maanaam génération bi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di saaba yi les compagnons ak génération bi ci topp les épigones ñette topp la Malik bokk. Malik jàng na ci juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom. Malik def na tashaddud maanaam balay jël xaddis di ci xiyaas wala mu di ko jàngale wala mu di ko jëfandikoo dafa tëral ay charte yu dëgër yoo xam ne fokk xaddis bi matal charte yooyu mu soog koy Malik bi mu faatoo juróom-benni kees yu mag yu fees ak i xaddis suul na gas nañ ko suul yoo xam ne Malik mësu koo jàngale te daf koo jëloon. Malik mooy imaamu daaril hijrati mooy kilifa maanaam njiital ilimaani waa madinatul munawwara. Malik ibnu Anas ni ma la wax ne jàng na ci ñoom ñu bare noonu Malik ci boppam dafay kilifa goo xam ne gii suñu borom daf ko beral loxo suñu borom daf ko beral loxo defal ko lu am solo Malik ibnu Anas moomu ndax Seydina Malik ibnu Anas bi mu bindee al Muwatta solo nañ ne dafa tëdd ci mbestalum Kaaba gi gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko watta lil ummati tawfi'a mooy lalalal fu ñu jaar wala fu ñu tëdd nit ñi mu bind Muwatta mën na am ñeen fukki exemplaire ñeen fukki nu sax yoo xam ne day wuute ay xadis yi day ne ci bii te du ne ci bii lu tax Malik ñeen fukkeet yi mu ko jàng lépp day dem ba xadis bii doyoon na ko doyatu ko ndax xam-xam day yokku toujours muy gis lu mu gisul woon dindi wecc waaye mu daw wana mooy li mu mujj tëye nga xam ne moom soppiwaat fi ko ñi mu mujj jàngal ñoo dajale si leçon yooyu le mooy mu daw wana Malik mooy sëriñu Shafii mooy sëriñu limaamu Shafii moom wax naa juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom ñoo xam ne Malik jàng na si ñoom kenn ku nekk kon Malik jàng na lu bare daañu doon nettali ne amoon na benn faqih bu mag boo xam ne dafa faatu bi mu faatoo am benn waliyu bu gént ñaari malaayka yi laajte ñëw di ko laaj Malik dal di ñëw feeñ ci bàmmeel bi gëdd leen ne leen kii nga xam ne li ngeen koy laaj jàngale ko lay liggéey ngeen di ko laaj bàyyi leen ko te dem gént nag la ñu bàyyi ko dem lu mu ci mën a doon rek wane ne Malik ko am solo la waaw wax ma xam-xamam bu bari waaye ni mu fonke woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Malik bu daan jàngale day jàpp ba set sol yëre yu set wecc yi muy soog a lemmi suuru ba saf taal ci wéraay li ci kanamam toog ci kanamu rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenu li bu yëkkatee loxoom teg ko ci kenu li ne borom kenu lii nee na mu yonent bi Malik fonk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne Madinatu Munawwar du ca war fas wala gëléem wala mbaam wala dara Malik dóor nañ ko ci talaaqul mukrahi laa yajuuzu ba mënatu la yëkkati loxo bi ndax ragal yàlla rek ragal naa wax benn fatwa xam nañu ko waxee benn gàgganti ci loo xam ne du la am te mu xam ko talaaqul mukrahi laa yajuuzu taxoon ñu dóoroon ci Malik Suleymaan ibn Daawud benn gouverneur la woon bu nekkoon foofu Madina booba Rachid Harouna Rachid moo nekkoon amirul muminin maanaam président de la république léegi bi nga xamee ne nag Malik comme Rachid bi ñuy jaayanteeg moom maanaam bi ñu koy prêter serment d'allégeance maanaam daal bi jaayante daal la ñuy wax kii nekk amirul muminin ne dañuy jaayanteeg moom lañ koy wax mubayaa dafa doon am ñoo xam ne bari dafa leen forcé ñu jaayanteeg moom Malik nag bi muy jàngale am agent secret bu ñëw ñu laaj ko mu jàngale ba agsi ci ne kuy fase te dañ laa forcé sa fase ni dëggul ñoom ñu dal ciy dégg ne kon ñi jaayanteeg Rachid te dañ leen a forcé
jaayante bi jàppu leen kon mën nañ ko bàyyi jaayante keneen xam nga politique ci loolu la Suleymaan ibnu Daawuda dóore Maalik ba mu lot ñu wat ko waral ko ci mbaam ñu wëlbati kanamam féete geenu mbaam mi mu woon gannaaw bopp mbaam mi ñu jaarale ko ci marché yi mu naan ku ma xam man a Malik ibnu Anas ku ma xam nga ma ku ma xamul man ma Malik ibnu Anas maa ne talaaqul mukrahi laa yajuuzu imam Malik ñooñu dëgg ak yàlla jaraloon na leen seen bakkan jaraloon na leen lu nekk Malik nag ku li ñuy wax naqari deret maanaam ku am fulla lool la woon ak fayda toog na ñeent fukki at réewul ree du ko def ndax ñàkk caaxaan mu ne toujours fi muy jàngalee ci rôle fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy ci kanamam lay nekk sooroor bi kenu bi nekk nii ci càmmoñam daf naan jëpp aji wax dafa am lu ñuy jàpp ci waxam ak lu ñuy bàyyi ba mu des borom rëwlatu bii muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Malik ibnu Anas bu ma continuer ci ay xar baaxam ak bu baaxam dana gudd lool ko ama am solo la doy na la rek Sénégal ñi fi nekk ak li ñu am ci xam-xam ak ni ñu xamee yàlla ak ni ñuy deewaar ñoom ñëpp Malik doy leen bañ imale du ñooñu rek demale Espagne ibnu Arabi Muhyiddin ibnu Arabi moomu Maliki yi kenn mënu leen a lim ci kumarul awliya yi bari na ci trop ñoo xam ne Maliki ñeent ñooñu ñëpp kenn ku ci ne am nga ay taalibe ci wàllu yu mag yee mag a mag Malik limaamu Ahmadu si Abdul Qadir Jilaani kii la Hanbali la ci limaamu Ahmadu la topp mooy imaamam ci fiqh nga moom ki ci des limaamu Shafii limaamul Xasaali ñun ñëpp ci Shafii la ñu ne donte imaamul Xasaali léeg-léeg mu wuuteeg imaam Shafii comme ni nga xamee ne Ibnu Taymiya léeg-léeg mu wuuteeg limaam Ahmad ibnu Hanbal et cetera waaw.